ala inna fi ljasadi mudghatan ida salahat salaha aljasadu kulluhu wa ida fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax jëmu ji lu ma ci bu xewenee jëmu jëpp xewen bu yàqoo jëmu jëpp yàqu loolu mooy xol. moo tax kenn warta sàggan ci fuglu sa xol bi, kenn warta nangu ku lay yàqal sa xol bi, kenn warta nangu ku lay bonloo, kenn warta nangu ku lay soxotloo, kenn warta nangu ku lay bañloo nit ñi. ku nekk war ngaa góorgóorlu sa xol bi nga leeral ko, ndax bu tëbb yi ci pay bi jugee am barab ci yow. ndax ñoom duñ dëkk lu may fuleen niru. yàlla nee na Isa ibn Maryama, yàlla nee na bu yëddoo xolab jaam bi gisul ci dara lu may bëgg leneen lu may moom mu dëkkee ko, bu jigéenee soxla leneen lu may moom rek boobaa du ko dëkkee. loolu la bàyyi di jàngale bay di ann alfatha nafhatun qudsiyatun tajzibu qalb al abdi ila alxadrati in baqiya ala almujahadati wa tathiri min razail al axlaqi sakana wa illa taara yarju ila alzalaam wa saara kaman raa cheyan fi lmanaami yuhibuhu wastayqan. fatxu bi ñuy wax yëpp xol bi la, xol bi la xacc dugal ko ci péeb yàlla bi. bu jaam bi desee saxee ci naxante mananteeg bakkan bi, laabal ko ci jikko yu ŋàññ yi. jikko yu ŋàññ yi ku moytuwut jëf yu ŋàññ yi moo lay indil jikko yu ŋàññ yi. jikko yu ŋàññ yi tim moo lay yombalal jëf yu ŋàññ yi. mu ne bu jaam bi saxee ci mananteeg xol bi, notanteeg xol bi, laabal ko ci jikko yu ŋàññ yi, fatx boobu dafay dëkk. lu tax muy dëkk?